sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal bis bi ñuy wari nag dafa am ku ganee si minbar yépp jël kàddu sa minbar ba wax ju leer nañ joo xam ne mën naa doon ab dénkaane mën naa doon ab yóbbal mën naa doon it soññee te nga newoon ca yoon wa kooku mooy ki nga xam ne fu mu dem mën na faa jiite ajjuma sax waxaale wuñ bis yi nga xam ne dañ ciy julli ay sunna li ko may mooy moom daa mën a fal ilimaan day fal ilimaan kuy fal ilimaan nag fu mu dem mën na faa jiite doon ilimaan yi kooku moo waxal boppam kenn jottali lu ko kenn ñëwutit ne nee na maane la wax te suñu Abdul Mbakke waxoon na ne maane fu mu teewee moo ne dootu doon dara kàddu yoo xam ne gàtt na tegtal la ne fi ab jullit war a jëm ñépp la ko boole la ci jiitu dañ cay jël rek ñetti tomb yu gàtt walla ñeent ba mu mujje moom lay jëkke dafa mujje ne moom li tax mu jël kàddu bi daa toll fa mag ña toll woon bu ca yemoon it ñun ñu gëm ko waaye daf ko niteel daf na ci ay at ndax am naa nangami at ku dem ba am nangami at yooyu mu wax nag dëkk bu mu mën a doon ay boroomam di ay màggat ñoo fay nekk ak ña leen di dab di ay mag waaye ndaw nekkatu fa kon dafa mel ni foofu yëg na bu baax a baax yan bi ko yàlla yan te nit ñi jaarale ko ci loxoy nit ñi moo tax mu war a wax xam na lu muy wax nag ak ni mu ko bëggee waaye daa am jafe-jafe wax ci boppam ndax moytu ca yu bari dal na ñiy wax ñépp ñaar la ñuy waxam boroom xam-xam ak ku xamul dara boroom xam-xam moom di ko wax lu mu xamoon amul njariñ ndax nee nañ bokkut ci xam-xam di wax loo xam ne ñépp a ko xam waaye bokkut ci xam-xam it di wax lu kenn xamut yow képp yaa ko xam muy benn kon wax ak boroom xam-xam nee na moo gën a jafe ndax su fekkee ci lim xamoon ngay wax ja amul njariñ te moom daa bëgg lu muy wax rek ak su néew mu doon lu amal nit ñi njariñ keroog nag feeñoon na nee na ñaareelu ki ñuy waxal mooy ku xamul dara nee na ki xamul dara it léeg-léeg muy déglu kuy wax koo xam ne su waxee ba noppi danaan kii daal dof la waxi dof lay wax ndax li muy wax moom dong moo ko xam amul benn tegtal bu muy tegtalee buy wane ne li muy wax fii la ko jëlee moom dong nga ko xam kon loolu kooku jot a déglu loolu nag bokk yi day daal di am ñu mu joxañ lislaam soxlawut ay waxtaankat lislaam boroom xam-xam la soxla ki nga xam ne su dee wax li boroom xam-xam yi xamit dana jàngal ki nga xam ne xamutoon dara mu mën a xam waaye soxlawuñu waxtaankat boo xam ne ñenn ñi dañoo bàyyi seeni métier féeti woo wax danañ wax luñ xam di wax luñ xamul waaye mara dem si bu ñu ko tàmbalee masdar rek dutuñ ko bàyyi dañuy wéy di wax te boroom xam-xam yi wax nañu ne wax moom du jeex waaye dégg am na fu muy yàpp sëñ bi tënk na ko ci wax ju leer kon li tax mu ragal wax daa mat a ragal ndax suñu boroom mi ngi wax ci alxuraan ne lu ngeen wax rek am na ñu koy jël di ko bind lu ngeen wax rek am na ñu koy jël bind ko doonte yéegu leen ko te loolu yomb naa dégg bokk yi li ñu jënd di ci téléphone yi di ko ci def mën naa ko tudd muy crédit mën nañ laa jaay fukki millions yi crédit te téléphone bi lam doon peese du soppiku nam toll woon lay toll waaye buy jeexit doo ko yëg am na fu muy dem buy jeex
bu crédit bay jeex loo gën a wax muy gën di yées di manqué doo ko yëg du ci feeñ. kon nag bu yàlla ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid war nañ koo gëm. wax ji moo koy jeexal te bu jeexee it du feeñaat ci poids téléphone bi am na fu muy dem neenut. yàlla nee na kon lu ngeen wax rek am na ñu koy fuglu di ko bind yàlla na doon lu jag rek. dellu waxaat nag lu leer nañu ne sa naktubu ma qaalu lu ngeen wax danañ ko bind yaxal ko mu ne wét su dee noona la mu wéy ba yamal xiyaama su dee ab safaan te boroom teel koo yëg tuub yàlla mën na koo far. yamxu llaahu ma yashaa wa yuthabbit. waaye nee na it am na ñoo xam ne dañuy wax ci seeni làmmiñ lu leen neex mën naa am ñu xam ca dara mën naa am ñu bañ caa xam dara kon sëriñ bi noppiloo nañu bare defe ne la ñuy wax ma nga jëm kër te jëmul kër defe ne lu yemm maay la te fekk fa sunu borom moom lu fa garaaw la. taquluuna bi afwaahikum ma laysa lakum bi ilmun wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim. kooku it su bàyyee xel ne maa yalfasu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ak sa naktub maa qaalu na noppi. am na ñooñu ci laaj dong lañ toll laaj li muy yomb am na ñoo xam ne sax sëñ ñoo laaj ndax yàlla nee na mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee leen laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. li muy yomb moo gën a jafe. benn boroom xam-xam bu ñuy wax Sëriñ Sam Mbay daan na waxtaan ba yàgg mu ne ak a neexoon lii may waxtaane ku ko xam ñëw laaj ma ci ku xam ma mën a laaj. siiw na it ñu naan nañ dem ba àgg fa ñuy faye wax bàyyi jëf bëgg a jox daraja jëf joo xam ne bëgg a jox daraja jëf ci kaw wax te alquran ni mu àttee ay jëf noonu la àttee ay wax. wa qaalat alyahuudu yadullahi maglulatun gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. nee na yahuud yi benn bis la ñuy wax ba yàgg rek ñu am ku ñuy ñaawal naan yàlla loxo bi ñoom ñoo ko wax yàlla nee na ñoo ko wax ñoom ab kuuñ la maanaam daal loxo boo déggee ñu ne loxo bi daa kuuñ mooy du joxe. yàlla ne loolu rek baat yooyu ñu wax rek ci leen yàlla soreel yërmandeem boole leen ak ñu leen di lekk ba dugal leen sawara. wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. waaye am nañu it jotuñu jëf dara dem aljanna jotuñu jëf dem aljanna wax rek lañ def. ku jàng li tàmbalee la tajidanna ashadda annaasi adaawatan lillazina aamanu alyahuuda wallazina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina aamanu alladina qaalu inna nasara dalika bi anna minhum qissiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun wa idaa samicuu maa unzila ila rrasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mimmaa carafuu min alxaq yaquluuna rabbanaa aamanna faktubnaa maca ashaahidiin wa maa lanaa laa nu'minu billaahi wa maa jaa'anaa min alxaqi wa natmacu an yudxilanaa rabbunaa maca alqawmi saalixiin. nee na am na ñaari kuréel ci ñi nga xam ne doonu guñ ay jullit lu ñu tuddee ay nasaara ak yahud buñ la laajoon kan moo ci gën a bañ ab jullit neel ab yahud. am na si ñooy nee na ñoom dañ ne ay nasaara lañ nasaara al yahud wa nasaara mi ngi alxuraan ne gaañ al yahud mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci diine Seydina Muusa ju yàgg ja ñii Seydina Isa alayhi salaam alayhima salaam. ñu ne nasaara yi dañoo xaw a tane ndax ñoom seenub xol mi ngi dund ba léegi ndax buñ déglu ba nga convaincre mooy yeey leen da ngay tàmbalee gis seen gët yi di taa ñu tàmbalee jooy ndax xam ne dëgg genn rek la. daloon na an-Najaashi ba fa saxaabatu rasul demee ba jàngal ko ayaat quraaniya yoo xam ne dañoo luqar ci ab lancam
moo tax mu dalal leen ñu ne leen lu ngeen di jooy ni ñu ne ñun kat lu ñu waxati buñ gisee nen bu kenn mës sa gis bu tollut ne nen yi xamoon ne ab nen a ngi nii nag kaay leen xool li ko waral mooy dëgg gi ñu gis rek te bëgg nañu bu ëllëgee yàlla boole ñu baax ñi alxuraan di nettali yàlla ne seen wax jooju yéene jooju ñu yéene ak wax dañu wax ju rafet jooju ne nen a ngi nii képp fa asabahum allahu bima qaalu cee leen yàlla faye jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika jazaa'ul muhsinin kon wax des na ci àtte nit ki yóbbu ko sawar wala yóbbu ko aljanna alquran la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ku munta wax lu baax ku xamut lu muy wax sax lay tàmbalee ku xamut lu muy wax na noppi te dégloo ku xam lu muy wax nag na xoo na bàyyi xel ba xam mi ngi gëm yàlla ba teyam déet gëm yàlla ak yi gëm yépp xam ne ëllëg yàlla dana ko àtte ci ay waxam su wax jotee mu wax ko nag te noppi man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ne ko dama bëgg nga tegtal ma lu ma yóbbu aljanna lu may war a def ba dem aljanna yonent bi ne ko téel kii daal di laal làmmiñam dallini ala amalin yudxiluni aljanna qaala amsik alayka hada daal di jox daal di teg làmmiñam loxoom baaraamam ci aw làmmiñam téel kii rek noppil imaamul Ghazali nee na wax li muy yàq li tax sëñ bi ne dama ko ragal yàllaa tax imaamul Ghazali nee na li wax di yàq poson mënu koo yàq ci biirum nit poson day rey ki ko lekk mu dee rek mu yam ci moom waaye wax day dem fii ba àddunay tukki rawatina jamono juy xew léegi ak li mën a denc ay wax lépp te nee na nag kiy wax ki koy déglu moo tax muy wax su ko kenn la nguutu déglu duutu am fu mu waxee li aw ñam di yàq ci biirum nit ci moom lay yam mën na koo rey su yàqut ci moom dara it ci moom lay yam waaye fa muy mujj ak ñam xamees na ko fi aw ñam di mujj xam nañ ko du fenn fi aw ñam di mujj moom du fenn moom kenn bëggu fa dëkk nee na li aw ñam di def nag ci biirum nit rey ko mu faatu moo gën a néew lor ndax ci ki ko lekkoon dong lay yem muy posam waaye wax nag dafay des girug dund aw nit ñi bari mën nañu ñëw fekk ko fi ndax am na yàlla ñu nett naa yonent sàngam wax na xaalu li Firawna ñaata at la boobaak léegi te la Firawna waxoon Seydina Muusa tontu ko ba léegi ñu ngi koy waxante waxaale wuñ li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci ay wax kon boog li tax sëriñ bi ne moom daa ragal wax ndax ki ñuy ragal waxal ñaar la muy ki xam ak ki xamut bokk yi nag ki xamut moom la ñu war a dimbale di ko jàngal wax na itam ci tombum ñaareel bi ne bu sañoon duñ naagaloo nit ñi duñ su leen naagaloo ci ne yéen ñëpp àjjana ngeen jëm wala da ngeen am lu baax kese mu yomb lool ndax xadiisu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam la jàng ne yonent bi nee na kenn du dem aljanna ci jëfam waxaale wuñ ko defu dara amu ci kenn ku jëfam mën a yóbbu aljanna ak lu bari ñu ne ko déet xanaa yow kenn bokkoo ca mu ne may digg ba man mii di wax ak yéen rasulullah yéen a mën ne yàlla laay yaakaar ginnaaw bu ma defee li ma jàpp ne war naa ko def ba noppi la yadxulu ahadukum aljannata bi amalihi qaalu wala anta ya rasulallah qaala wala ana illa an yatagammadani allahu bi rahmati kon boog li sëriñ bi moytaloo nit ñi mooy ay waxtaankat nee naa lislaam soxlawu ko lépp baax na am na ñu ci wax naan sëriñ bi nee na ko aju ci moom sax aju ci moom nag sëñ mu leen jëf daga nee na laaj na ko fekk dañ ko ne yéen ñi ko fekke woon bëgg koo ñee mu ne leen yii xawma murit la am déet man murit ba sëñ bay wax xawma moom la am déet laaj naa ko daal aju ci yow gi ngay wax
ni ñu koy defee taalluq sëñ bu mag bi ne ko mi ngi mel ne dàll wu joggi dara ak dàll bi dox ba yàgg mooy naaj joggi lam joggi day yem ci dàll wi képp du ko génn fenn su amul xet fu dàll wa dugg mën na faa dugg ak moom ba muy sof suñu borom waaye su amee xet yemut ci ko kon jéggi na dàll wi fu mu ko sëmm ñu ne xool leen dàll yi daal di koy xeet tàggaleen ko moom fa saasa kon mbokk sëñ bi soññee na ñu bañ a naaguloo nit ñi ci ne leen da ngeen am li ngeen bëgg te defuñu dara ña doon jëf sax yonent bi moo ci jiitu moo jàngale nu ñuy jëfe moom nee na woon lu jëfam bari bari taxut mu yaakaar ne war na caa mën a naagu waaye bi may mujj mooy nee na kenn mënta ànd ak sëñ bi te xamoo yàlla mooy kan ca yañ ca war a xam daan na it kenn mënta xam yàlla te summiwoo mbubbum bëgg àdduna moom la sëñ bu mag bi wax ci Masaalikul Jinaan taxliya da nga naan futeet mbubbum bëgg àdduna ak li ci aju lépp dem sangu ba set wicc mbub moomu nag su ko defee nga sànni ko ca fa ñuy sànni mbalit ma wala nga taal ko ndax boo ko sànnee ci mbalit ma am nañu ko fa fekk am mën nañ ko soxla fóotaat ko sol ko waaye da nga koy lakk mu doon dóom nga jëri ko wala nga gas ko sol mu jaax mooy taxliya qabla taxliya moom la sëñ bu mag bi wax ci Masaalikul Jinaan juróom-ñetti bayite ngi ne yoo xam ne tënk na li sëñ boobu doon wax lépp dafa waxut bayit ya ak aayaat ak quraan ya wala ahadis ya waaye loolu rekk la tekki sëriñ bi mu tàmbalee Masaalikul Jinaan ba wax moom mi taalif téere bi ku mu doon ba mu noppee bàkk suñu boroom julli ci Yonent bi juróom-ñetti bayit yooyu lay tënk dafa tekk ayat suñu borom bi muy wax ne yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha wa libaasu taqwa dalika xayrun min ayaati llah laallahum yadakkaruun li tax sëriñ bi jëfandikoo mbubb mooy ba ñiy doon nit aadama suñ maam ba muy nekk nit ku nite dara sikku ci moom moo waa këram xamuñu woon sol ay yére te kenn dawul gis sa moroom boobu yàlla rek la ñuy dund waaye bi ñu defee bàkkaar ba wàcc ci kaw suuf si bàkkaarub lan bu leen laal garab gee kepp laal waxul laal sax bu leen ko jege la wax bu leen ko jege laa taqraba hadihi shajara fa takuna min adh-dhalimin fa waswasa lahuma ash-shaytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima waaye bañ ca nee coppet sex kenn ku nekk tàmbalee gis sa cëri moroom ndax dañoo gën a sori suñu borom nekkatuñ ci nuuraani ak suñu borom gi dekk mun na nag léegi loolu bu mu leen tax dem leen wut lu ngeen sol waaye li nit di sol nag bu bëggee delluwaat fa ngeen dëkkoon mooy libaasu taqwa summi leen bu mu àdduna te sol bu mu ragal yàlla daan ne noonu la ñuy soog a moom la nit ki def soog a mën a ànd ak sëriñ bi danañ futeet bu mu àdduna teg na le xam li mu war a xam ci suñu borom soog a mën a ànd ak sëriñ bi sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alladi minna talab ixlaasa sa'yin wa muraa'at al adab sant yàlla mi nga xam ne lim ñuy laaj moo ko moom lim ñu laaj mooy lu ñuy def rek nañ ko seereel moom kenn tam tax loolu dañ ciy déggewaat koor gi ñu doon def nii rek te sàmmonte ak teggin ñu war a sàmmonte ak sa kilifa gu toog yow di la liggéey loolu yàlla mi nga xam ne mooy xool mooy gis li nekk ci xol yi mooy gis li nekk ci mooy gisandoog ñun li ne ci bitti mooy gis li ne ci biir xolum nit ak lim nam lépp gisandoog nun li na fàng man yanduru alquluba wassaraira duna alladi minna yakunu zahira man nag li sëriñ bi wax ci wax laay tiit lool du ma ne mag ñi nee nañ du ma ne am na génn góor gu ñëw ci moom du ma ne am na bés
waaye moo bind li may wax moo ko bind Masaalikul Jinaan la téere bi tudd summa salaatu maa salaamin yatbau ala alladi fiina gadan yushafau man bi fadaili lhuda taxalla wa an razaili rada taxalla kon moom bu mu sante yàlla mi nga xam ne moo sàkku ci ñu lu ñuy def rek na yàlla tax ndax yàlla moo xam li ne kii xalaat laata mu koy def su ko nit ki def ñëpp gisandoo ko yàlla da koy gisandoo ak ñoom yonent bi nga xam ne bu noppee mu julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bu ëllëgee moo ñuy tinul suñu diggante ak suñu borom waaye nee na loolu du ndam nii ba yonent bi ñëw naan yàlla tin ma ca kaay déedéet da ngay fexe bay tinul aw nit ñu bari ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu blaat waxoon na ko fi nee na ëllëg li nit di ànd ak moom xolam sedd mooy yow nga fexe ba bu ëllëgee bu ñu woowee aw turam nga jóg di def la muy def bañ naan kii mooy kan ana kañ woowoon ba tey ñu naan kii di kër de moo ne si njabootam la bokk nee na su boobaa siggil nga ko sagal nga ko muhammadin al kaashifi anna gumma wa alihi wa sahbihi wal umma yonent bi nga xam ne laata muy takkaayoo di sol ku ko gis xàmmee ko dafa am lu yàlla dindi ci moom sànni teg na le dañ ko taxliya door ko taxliya léegi sax loolu yomb naa xam wax nañu ne ci xam-xam dem nañ ba ndoxum géej mi ñu mën a tàggale ndoxum xorom mi ak ndox mi ba xorom si ak ndox mi ba nit mën koo naan mooy dañuy taxliya xorom si ci ndox mi daal di koy taxliya mu doon ndox mu neex hada azbun furaatun wa hada milxun ujaaj nag xam-xam wane na ne léegi may naa jël xorom si teg ne jël ndox mi nit naan ko bari na ci réew yi nga xam ne ñu ngay dox bu wér ñu ko def ba jàll ko bu yàgg ne xéewal yàlla nay wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li fekk kuy jànkoonteeg seytaane mi ngi koy jaare ci xeex ak bakkanam ak xeex ak bànneexam kon faw nit daan bakkanam ak bànneexam soog a mën a dugg ci buntub taxliya ak taxli bu noppee dugg génn ci buntub taxliya dugg ci buntub taxliya soog a mën a ànd ak sëriñ bi daan sa bakkan ak sa bànneex bakkan ak bànneex nag alal ju ñu lay jox ndax la ngay wax ca la bokk alal ji ñu lay jox mu ne gàññi ngay wax loo xamut ca la bokk ba tax sëriñ bi ragal wax loolu wa naala man yutahiru ljanaana min aluyubi nuura wa ridwaana li feeg nit a ngi jànkoonteeg seytaane jaare ko ci daan bakkanam ak bànneexam di wut xol bu set bu mucc ci ayib ngërëm dugg ca yàlla na xéewal ak mucc di dal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu du fi jógee faaw am ñu jëkkante li feegit nit a ngi bàyyi nit ñi ak liñ yor di wuti suñu borom mii borom nit ñi ak liñ yor li feeg mi ngi am yàlla na xéewal ak mucc di dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa daama man lam yaltafit lil xalqi yaxwi l wusula lil ilahi lxaqi kon boog sëriñ bi ren wana na ne moom mooy boroom minbar yi ku fa nekk di def lu jag moo la fa teg ku fa nekk ne ci leneen it bu ko xoolee moom walla nit ñi àtte la ba ne kii bokkut ak ki sëriñ bi bëgg mu wax bu mu rëy bu mu rus na delloo ndomb ak tànkam bu ko defee dana muccaale ñu bari ndax xam ngim xam kim doon moo tax mu ne wërta noppi doonte munta wax ndax ragal naa wax waaye bokk yi lim na ci mag ñi la bokk du ay at rek moo ko ci yóbbu ndax ñim tudde mag ñi ci ay at yàgg nañ ko jox cër ndax ku ne xam ne moom la ñu faloon fii imaam bi fi Sëñ Murtala Mbàkke jógee
te booba ay magam a nga fi woon dégg nga te xam fi nit ki toll dafa am solo balaa kenn xam boppam day xam yàlla di ko mag ñi tànn di ko boole ci seen daayira ñëpp a ngi fi woon ñoo xam ne tax ñu doon ko tànn waaye gis nañ ko ndax yi ñu fekkee te yàggu dara bi fi El Hadj Bara nekkee gis nañ mu def noo xam ne moo ko jëkk a def te gisatuñ ko def muy ko toll ni moom jiite kër gu toll ne gi mu jiite tuddaguma aw turam waaye ñëpp a ko xam jërëm mu naan diw la ñëw takk ak laxasaayam boole ko yam ca boole ak lam ca wax lam ca boole ci ay kàddu yu ba léegi sii ku ko bëgg a déglu mën na koo déglu kooku xam na bu baax a baax a baax lan moo nekk ci wax ak lan mooy ab yan ndax ku mu ko war a def rek ku mu ko war a defal ku mu war a topp rek topp na la jamono bi fi sëñ Sidi Muxtaar nekkee it moom El Hadj Bara radiyallahu anhum moom sëñ Sidi Muxtaar tolloon na jamono yoo xam ne léeg-léeg gis ko xaw a jafe ndax ay xalawaatam ak wan gannaaw nit ñeeg li ne ci seeni yox waaye lu ne kët na jonn xel daj Sëñ Muntaxa ma tudd ko lu mu ca man dana ko def lu mu ca mën a lijjanti ko ba yaakaar yépp daa ko xalaat yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko moo ne day bi mu koy waxit keneen ku mu ne woon waxal nangam mu wax ko waaye bokk yi nit li fekk mi ngi gis ay magam day defee ne gone la loolu lañ ciy dégg mooy yaram war naa daw ci ne ku fa sës fa bokk yi loolu yëmut ci loolu mu yor jële ko ci yeneen loxo kese waaye ku dem ba yor kër nekk fa gone gu jaaxle woo saw tur ne bàyyi xamal na ci yan bi nga bokk képp koo xam ne it lu mu néew ay benn topp na la it na nga xam ne yan bii sëñ bi yoonu ca nga yaram te ëllëg a ngi ñëw bàyyi na ko xel bu baax waqifuhum innahum mas'ulun mi ngi ci alquran nee na bu ëllëgee aw nit danañu romb nit ñi jëm aljanna di ay kilifa mbooloo mu bari jug taxaw ne yàlla keer yi dem ak ñeede bu ñu demee aljanna danañu jaaxal ci sab at mu ne lu tax laaj gëm leen koy laaj tekkiwul ñàkk xam atte moo demee noonu atte adduna bii nag kii laaj dana laaj lu mu xamul dara waaye yàlla moom ab laajam tekkiwul ñàkk xam ñu ne ko keede yoon moom jaaroon di jaamu yàlla ci néegam moom kepp jàng alxuraanam def salawaatu ala nabiam di joxe te yàlla tax suñu ko digaloon ñu def ko kon ñu nekk coono yi ñu nekk mu ne lu mu doon def ak yéen ñu ne moom daal nañu laaj ñu di ko jox lañ ko daan jox duñ ko laaj foo koy yóbbu moom it duñ daawuñu wax fu mu ko jëmee indi leen dong la doon wax bàyyi nag suñu bakkan daawuñu tere daawuñu digal su ko defee kon bu demee aljanna ci melokaanam mais lu ñu jaaxal lay nekk yàlla na déet nee leen nañ taxaw ñu càmbar seen mbir càmbar mbokk yi ku ko xam ca sa kër ngay tàmbalee jël sa responsabilité dégg nga ni nga jël sa responsabilité mooy càmbar mooy lan mooy mbaar yi nga xam ne dañuy liggéey ci wurus duñ bale duñ buub di sànni waaye dañuy buub di ko teg ci ab koñ am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne ko jaay ma mbalit mi jaay ma mbuub it mi mu jaay leen suuf sa ñu tonni ko yóbbu dem ci am ndox mu bari loolu moo tudd càmbar soo ci defee ndox lu cay wurus rek day diig su ko defee ñu yóbbu jaay loolu nag bokk yi ku ko suñu borom def càmbar ay mbiram
dana ko jàpp. waaye nag mën naa góorgóorlu fii def ni sëriñ bi def saa boo waree wax nga jëlal sa bopp kàddu gi. ku def jaanam wàcc sa jaan wàcc ku defut jaanam wàcc nga dese ko waaye mënu ko lay ëllëg ne ko waxuma ko woon. yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ak pakkam. aljanna moom yi nag mu jëkkee ni ko yàlla misaale yombut a dem. aljannatu allati wa'ida almuttaquun tajri min taxtiha al anhaar ukluha daa'iman wa zilluha. aljanna ji nga xam ne luy naataange rek ma nga fa te doo dem doo soxla lekk te amoo ko amul guddi amul bëccëg lépp ker la yàlla na ci yàlla boole. nee na aljanna nag tilka uqba alladina taqaw gaa yi jaar ci yoon wa ñàcc xam seen boroom futti mbubum àdduna sànni taxliya qabla taxliya ñoom la ko fa yàlla bàyyi. hum allazina amanu wa amilu salihat te nee na yàlla li mu wax du dañ ab atteem amul recours amul cassation wallahu yaxkumu la muaqiba li xukmi. bu ñuy atte nag yàlla nañu atte ci yërmandeem te fekkoon nag góorgóorlu nañ suñ kem kàttan. yàlla na fi yàgg yàlla yàggal sëriñ bi te yàgg koo bàyyi ak am xelam te àggaleel ko ay naalam te àggaleel ko ay yéeneem lu baax kese la yéene moom la bëggal nit ñi it moo ko tax a jël kàddu boppam te yaakaar naa ne dutu ko bàyyi. lu ko ñor lu nekk moo koy waxal boppam ndax xam na ne ci yan bi àgg naa fa ma ngi àggoon samay at nangam la. loolu moom mbokk yi lu daw yaram la lu tiis la lu jafee wax la it waaye yàlla nañu ko fi yàlla gën a yàggal te bàyyi ko te itam saa bu geesoo gis ñu ci ginnaaw. yaxfirullahu lana. sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal